bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وما بكم من نعمة فمن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan yàlla tabaraka wa taala yal na yàlla boole ñu defal jàmm yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi di Sénégal waaye yal na yàlla dolli jàmm ci àdduna bi yépp yal na yàlla musal ñu ci mbas mi nga xamante ne bi lëmbe na àdduna depuis booba waaye li ñu daan wax rek que sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko indil ngir fàttali ñu boppam ngir jàngalaat àdduna ni lépp loo xamante ne bi mi ngi fi rek moom mooy borom te mooy xool nu mu ko neex rek mu defee ko noona sunu borom la koy neex nag yàlla na dëppoo ak li nga xamante ne bi mooy li ñu bëgg ñun te mooy nekk ci jàmm waaye nag ànd koog di ko jaamu joo xamante ne bi am na commencement waaye du am mukk fu mu yem mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne bii rek yaa ngi safoo chaîne bu tedd bii di Shabiba TV waaye rawatina seen émission bii nga xamante ne bii mooy jotaayu daara yi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Aziz Thiam ñu gëj a gise lool gëj a déggante lool ñu ngi ciy jéggalu waaye tabarakallahu ni ñu leen ko waxee woon ba léegi ci noonu la ñu ne ndax bëgg nañu fu daara nekk insha allahu rabbi ñu ànd fa ak sunu caméraman yi ànd fa ak équipe bu doy ñëw filmer daara ja waxtaan ak sëriñu daara bi yi nga xamante ne bii moom la daara ji di dund waaye ku ne xam na ni fii jamono toll moo waral ñuy toog ci plateau bi di waxtaane li nga xamante ne bii mooy jotaayu daara yi te mu soxal bépp sëriñu daara bépp ustaaz bépp muallim boo xamante ni yaa ngi toog ci sa daara wala yaa ngi toog ci sa xalqa yëgal ni ñun ñoo la toogal fii ngir li nga xamante ne bii mënoo ko wax ba mu génn wala mënul jote fenn fi ñun insha allahu rabbi ñu jël sunu moyen yépp def ko ci pour lépp mu mën faa jote pour daara mën a am li nga xamante ne bii mooy li mu bëgg mbokk yi balaa ñuy dem fenn wala balaa ñuy wax dara dañuy rek bokk ànd ñun ñëpp rek ci sama làmmiñ waaye turu waa Shabiba yépp di jaale Cheikh Ahmed Tijani Niass nekkoon xalifa Medina Baye génn àdduna bu yàggul maanaam altine bi weesu ñu ngi koy jaale famille Maulana Cheikh Ibrahim Niass yépp rawatina ki nga xamante ne bi tey moom la yàlla teg lépp ci loxoom foofa ca Medina Baye muy Cheikh Mahi ñu ngi ko koy jaal bu baax di ko ñaanal yàlla yal na yàlla boole ko ca ña nga xamante ne bi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun noonu it la ñu koy jaale waa daarul quran bu cheikha Mariam bint cheikh al islam xaadimatul quran di ko jaale waa daara ja yépp njëkkee ci daara ji nga xamante ne bi moom moo nekk fii ci Malick Sy waaye teg ci daara ji nga xamante ne bi moo nekk fële ca Mermoz ak ba nekk ca Sacré Cœur ak fépp foo xamante ne bi cheikha Mariam ubbi na fa daara ba ci école bu mag bii di Kër Sultaan ñi ngi koy ànd di leen ko jaale yéen ñëpp fa tabarakallahu di ko jaale cheikha Mariam bu baax tey ñaanal cheikha yal na yàlla defal ko jàmm yal na yàlla yokk wéram yal na yàlla yokki atam yal na yàlla yokk fanam ba li mu bëgg ci alquran liggéeyal ko yàlla na ko yàlla defal teraanga àdduna defal ko teraanga alaxira waaye mu ànd ak gudd fan lool ànd ak wér lool di ko jaale képp koo xamante ne bii rek nekk ndowoon nañu foofa ca daara ja ku mel ni Sibawayhi ñoom Alseeni Thiam Khadijatu Thiam ak képp koo xamante ne bii rek yaa ngi ca daara ja ñoom Cheikh Baye Kane ñëpp fàttewuñu kenn Cerno Ba ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax Maguette Sall tabarakallahu di leen jaale sunu sëriñ boobu yal na yàlla xare ko aljanna yal na yàlla defal ko mu nekk sunu mbégte ñun fa tabarakallahu mbokk ci loo xamante ni bii day ànd ak xéewal gu bare bari ànd ak sunu njéggal ak sunu borom subhanahu wa taala noonu it la ñuy jaalee comité bi nga xamante ne bii wala bokk tariqa al muridiya di fa jaale Baye Ndiaga Diop tabarakallahu ñu bari xam ko mu nekkoon ci média bi lu mel ni Lamp Fall TV daan def conférence yu am solo macha allah daan waxtaan it lu am njariñ lool ci àdduna bi ñu ngi koy jaale àdduna bi yëpp ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp
di ko jaale waa Lamp Fall TV ndax foofu lañ ko tàmm di gis di ko jaale it nag tariqa muridiya yépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala fële mu dem yàlla na ko gënal fi mu jóge yàlla na aljanna nekk yàlla na dee di noflaayam yàlla na aljanna di nekk wàccuwaayam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noonu it la ñu koy jaale waa adduna bi yépp tabarakallahu képp koo xamante ne bi rek génn nga adduna ñu ngi koy ñaan di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal leen jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi seen émission bi ngeen tàmm woon di ci ànd ak seen mbokk Abdoul Aziz Thiam moo dellu siwaat tey muy émission bi nga xamante ne bi moom la sëriñu daara yi di safoo moom la ndongo daara yi di safoo te mooy jotaayu daara yi dugg ci biir daara ji xam problème mu waa daara ji xam problème mu bi nga xamante ne bii loolu la alquran am tey ci Sénégal fa tabarakallahu ñu waxtaane ba lépp loo xamante ne bii yiw la te war a dem ci daara ñu fexe insha allahu rabbi ba ñu yóbbu ko fa kon mbokk yi alquran mi ngi noonu ku xam jotaayu daara xam ni bu ñu tuddee daara ci Sénégal rek alquran rek a tax ci la ñuy jaar nag di nuyu sunu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Touré hafidahullah wa raahu ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla dolli wéram yal na yàlla dolli kattanam waaye yal na yàlla gën a guddal fanam ci li mu def ci ñun ci wàllu alquran ci li mu def ci ñun ci wàllu njàng ci li mu def ci ñun ci wàllu bare bari ñu ngi koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na lépp nekk yiw bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Fass Touré yëpp bàyyiwuñu kenn nuyu nag sunu xarit Cheikh Hadi Touré fa tabarakallahu mbokk yi alquran mi ngi noonu moom la yàlla waxoon ni ñun ñoo ko wàcce te ñun ñoo koy sàmmal sunu bopp mbokk yi waxoon naa leen fi nii alquran gi yàlla wàcce bii ñuy gis ñun ci kayit yi amaana mën nañ koo xotti amaana mën nañ koo taal amaana mën nañ cee def lu ne waaye bi yàlla xës sa jël def ko ci dënnu doomu aadama fa tabarakallahu loolu mooy sàmm dëgg ndax fi yàlla denc alquran ci nit mënu faa egg ba yàq ko allahumma lu dul loo xamante ni bii nit ko xaw a sàggan ba topp jamonoom wala boog topp loo xamante ne bii war ko woon topp ba lu bare bari ci alquranam rëcc ko waaye ki yàlla dimbali ba mu wattu alquran bu ko wattuwul it mu miin ko lool ba nga xamante ne bii yet na ko ba nit ku ko gisit xam ni kii ci li muy dox ci alquran rek lay dox kooku bu yàlla dencee ci dënn waa jooja yàlla dencal ko ci alquran kooku amul dara lu koy lor ci kaw suuf lu dul ni yàlla mu koy sàmm kon sàmmuk yàlla subhanahu wa taala ci doomu aadama mi ngi ci doomu aadama bi fexe ba xam ci dënnam dara ci alquran ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun yàlla ñoo leen wàccal alquran waaye ñun yàlla ñoo koy sàmmal suñu bopp waaw bu ko yàlla di sàmmal boppam nag ki am dara ci dënnam ci alquran ci mokkal ko wala ci miin ko wala ci tàmm di ko jàng fu mu ne ndax jullit bu nekk mbokk yi war na lu mu bon saa yu xëyee balaa mu tëdd ci lal mu jàng alquran ndax alquran wax naa la ni dafa nekk loo xamante ni amul lu ko féete kaw amul dara looy jël teg ko mu gën a féete kaw alquran ak wax ji lu mu rëy ak ku ko mënti wax ni sunu boroom subhanahu wa taala nekkee boroom adduna ak alaxira alquran noonu la nekkee sangu bépp wax ni yàlla gën a kawe ñépp noonu la alquran gën a kawe beneen wax bu bokkut ak alquran kon loo ci mën a dégg ak lu werante metti wala lu werante yàgg wala lu werante tàng bu alquran ñëwee rek solution am ndax kenn dootul wax ni est-ce que wala lu tax kon alquran moo mel noonu moo tax jullit bu ne lu mu gàtt war nga cee mokkal mbokk bul sàggan mukk ci ne lii rek laa ci mën a mokkal déedéet am na ci réseaux sociaux yi wax naa leen ko fan yi passé sunu yaay ju baax wala boog sunu maam ju baax ndax mat nañu maam dem na ba nekk mag doog a commencé jàng alquran
te ci nekk mag moomu mu commencé di jàng alquran ci la ko mokkale. yitte doomu aadama moo koy yóbbu ci foo xamante ne bi sax moom foogeewu ko woon. kon waajib la ci jullit bu ne, wax dëgg yàlla waajib la ci jullit bu ne ni nga fonkee lépp loo yor. ala sabili misaal, nit ki yore ab téléphone am nga xamante ne bi buy tëdd moom lay mujjee contrôler, bu yeewoo moom lay njëkk a contrôler. est-ce que yaa ngi bàyyi xel yow mi yor sa téléphone que booy tëdd moom ngay mujjee contrôler, booy yeew moom ngay njëkk a contrôler. yàlla boo ci def nag ab réveil nga xam ne booy tëdd moom ngay mujjee xool ndax activé nga réveil bi, booy yeewu aussi moom moo lay yee ndax moom ngay jug, moom ngay njëkk a laal, moom nga koy fayee. mbokk yi noonu ñu taqoowoo ak suñuy téléphone nga xam ni saa yoo xamante ni bii génn nga di dem ala sabili misaal ngay voyager fenn di dem Thiès jóge Dakar dem ba jam ñaajo gis ni batterie bi 10% moo ci des nga xool sa connexion ñu ne la connexion bi li ci des matatul 5 mots mbokk yi nooy def ci saa si da ngay xaw a jaxasoo. sama téléphone a ngi waaj a fay, amatuma connexion, est-ce que crédit bi am na loo xamante ne bii chaque jour war nga ko charger ci yow, chaque jour war nga am connexion ci moom, waaye buy jeex doo ko xalaat, bu connexion ba di jeex doo ko bàyyi xel pour charger waat ci defaat ci connexion bu bees, sa yoon nekku ci. mbokk yi jullit bu ne ni mu amee yitte ci portable am nga xam ni saa su ne dafay taqoo ak portable am, noonu la jullit bi war a di taqoowee ak alquran saa su ne. taqoo ak alquran nag bokkul ak téye ko fu nekk rek ba ci mbedd mi nga téye ko di jàng di dox di dem, déedéet, mais taqool ak moom. li nekk ci sa téléphone fexeel ba yitte ji nga def ba dem fay ñu defal la ci ay son, am na xam ni dañuy dem fay pour ñu jox leen defal leen ci seen portable musique. ba léegi am na, boo demee ci marché da ngay gis ñu toog di la wax ni son bu nekk 200 wala 300 wala 500 nga gis am na ñoo xamante ni bii du ñu ko dem di ko fayee noonu pour ñu leen koy defal seen i téléphone wala seen i clé wala seen i nu mu tuddati seen puce yu ndaw yooyu di nekk ci portable bi, seen carte mémoire yi. waaye fi ñu toog la ñuy toog ñu yónnee leen benn code boo xam ne dañ koy dugal fay pour mën a am benn son musique. waaw mbokk bi ndax yaa ngi xalaat wala ndax yaa ngi bàyyi xel ka aaya alquran boo xamante ne bii léegi mën nañ la ko jàngal léegi nga mokkal ko léegi am ci njariñal adduna ak alaxira ci nag loo xamante ne bii boo ko weccoo woon ak lële mën na am nga am ci njariñal adduna waaye doo ci am njariñal alaxira mukk. wala iyaadu billah, yal nañu ci yàlla musal. kon dafay war ci jullit bu ne mu taqoo ak alquran mooy fexeel ba bés bu nekk boo xëyee fexeel ba jàng ci, balaa ngay tëdd fexeel ba jàng ci. gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngalee doomu aadama ba nga xamante ne bii dundam lépp daf koy dund journée bi bu yeewoo suba ba keroog muy tëdd chaque instant mu tudd lu bokk ci alquran. que Yonent bi andi ay ñaan yoo xamante ne bii boo demee ci alquran da nga ko fay fekk ci ay rabbana yu bare bari. rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. dégg ci rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum kon fa amanna. kon rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al abrar. yàlla nañu ko yàlla boole defal. xoolal ñaan yu neex yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ko pour jullit ñi di ko ñaan. nga yëg ni ñaan yooyu yëpp benn bu ci nekk boo koy jàng yëgal ni yaa ngi jàng alquran ndax ñaan ngi génnul alquran yëpp a ngi ci biir alquran. nga fexe jullit bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexeel na la tëralal la sa programme sa emploi du temps boo xëyee suba balaa ngay julli li ngay ñaan, boo jullee ba pare li ngay ñaan, ci biir julli gi nga jàng alquran, boo sëlmalee say ñaan. diggante bi nga jàngaat ci donte benn xisib la wala ñaari xisib. xoolal kooku ni muy taqoowee ak alquran. mbokk yi alquran dafa nekk wax joo xamante ni wax naa la ko léegi ni amul benn wax bu ko féetee kaw te amul benn wax bu koy féetee kaw.
amul dara lu ko ëpp doole te amul dara lu koy ëppi doole fii ba yawmal qiyaam di jot. mbokk yi, xam alquran dafa neex. insha allahu rabbi xam naa ni ci fan yu gàtt rek insha allah di ngeen gis ay émission yu am solo yu ñu andi ci wàllu alquran. te alquran nit ki boo koy jàng, gis nga mbas mi ñuy wax, damay faral di wax ni mbas mi ci boppam balaa la bu ñu yàlla teg. te yàlla waxoon nañu ni alquran dama ko indi pour mu faj doomu aadama yi. waaw, ndax kon bu ñu utiliser woon nañu ko yàlla sante, ba defee ko nañu ko yàlla sante, jaarale ko fa ñu ko yàlla sante, ndax waxoon naa ni corona jundum min junudillah, soldaar la ci soldaaru yàlla yi. dañu xëy rek yàlla wàcceel ñu ko, xamuñu nu mu mel, mësuñu ko gis, xamuñu nu muy duggee ci nit, xamuñu fan lay jaar ba dugg. kon soldaar boo gisul te mu ëpp la doole, bu la duggee sonal la, bu la sonalee rey la. waaw, soldaar bu mel noonu te yàlla waxoon ci alquran ni wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, soldaaru yàlla yi kenn xamu ko ku dul moom. kon soldaar boobu nga xam ne yàlla daf ñu ko yónnee te waxoon ñi ci alquran ni lii faj corona mi ngi ci biir alquran. waaw, kon est-ce que bu ñu utiliser woon la ñu yàlla sant, bu ñu ko defee woon nañu ko yàlla sante, est-ce que kon feebar bi dina agsi fii? waaye ñun de dañu ne bërët rek, ñu ne acca nañ jël ngànnaay yi, nañu dem xeex ak moom. waaw, soldaar boo gisul, soldaar boo xamul fu mu la féete, xamoo ndax ci kaw la féete wala ci suuf, booy dóor foo koy dóor? xanaa ci sa bopp, te boo dóoree sa bopp gaañaat sa bopp. kon la ñu war a def mooy ànd ñaan yàlla mbas mi yàlla musal ñu ci. waaye mënuñu koo xeex, nañ bàyyi xeex, baatu xeex bi ci boppam nañ ko ba tey wax ni nañ ànd yàlla rek, nañ ñaan yàlla musal ñu ci. loolu rek moo fi nekk. waaye mënuñu koo xeex mukk ba gañe ko, ndax booy xeex nag da ngay xeex ak koy gis. booy xeex da ngay xeex ak koo gis, waaye koo gisul wax dëgg yàlla nooy xeex ak moom. moo tax ma joxoon leen fi benn exemple fan yële passé na leen xool leen rek, nañu xool te wax rek te yàlla rek tax, bañ ko waxee ak parparloo, bañ ko waxee ak dara. bi fi mbas mi duggee ak léegi ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla yokk. wala bu fekkee am na 1% la ci population bi ka amul benn daara, loolu dégg guñ ko, benn daara bu ñu déclaré ni corona bi génn na fa wala am na fa benn ndong bu ko fa am, wala bu fekkee am na 1% la ci, aman dégg guma ko bokk. taalibe yi ñu doon jiiñ taxawaalu beeg mbedd meeg nangam ak nangam, ñoom raxasuwuñu, laalu ñuy zel, te ñu ngi continuer di def la ñu daan def. la nekk ci seen dënn kas néew ci alquran moo leen di sàmm insha allah ba loolu du leen dal, mooy feebar bi. kon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. neewuñu nag ñi ko am jànguñu alquran de, déedéet. neewuñu ku jàng alquran ba ni jàng ko doo ko am de, déedéet. dañu ne la nit ña waxoon ni lii moo koy joxe, am na ñoo xamante ne bi bàyyeeguñ ci xel ba léegi te taxul ñu am ko. kon liñ lay jàngal rek mooy feebar bi ci boppam alquran dafa ñëw pour indil ñu solution boo xam ni bu ci nit ñëpp tegoo insha allahu rabbi sunu àdduna dina neex, sunu alaxira dina neex. ci bépp côté nag, lépp loo xamante ne bii ñun ñu ngi ciy dund, muy wàllu économie, muy wàllu média, muy wàllu leneen ak leneen, alquran dafa ñëw régler solution yooyu yëpp tënk ko tegal ñu ko. moo tax yàlla ne ma faradna fil kitaabi min shay, yàlla fàttewul dara ci alquranam ji. kon ak fu ñu mën a toll nañuy fexe di taqoo ak alquran, nañu fexe di bëgg alquran. mbokk jullit ñi sénégalais yi bari na ci ñu ci bëgg alquran lool, ndax fa tabaarakallahu gis nañu rek bu yàggul daara ji nga xamante ne bi daara ju mag ji nga xam ni moo nekk fii rek soriwuñ, te sunu yaay jooju yor ko alxajja Binta Thiaw génne lu tolloog téeméeri xale ak fukk ak ñett. te li ci gën a doy waar mooy ñëpp ay jigéen lañu. génne gi lan la mooy dañoo mokkal alquran. ba léegi fii ñuy wax ak yéen gisuñu benn journal bu ko def alayu. te mbokk yi loolu ndam la ci Sénégal.
bu yàggul la xalif général des mourides Cheikh Muntaqa yàlla na ko yàlla dolli wér day dolli guddal fanam recevoir lu tolloog 40 xale yu jigéen yu mokkal alquran mokkal gu set yemu ci juróom-ñeent ñi xaw ma fukki ak lu topp bindu ko te xooluñu ko te yëpp nekk ay jigéen mbokk yi téeméer ak fukk ak ñett boo ci dollee ñeent fukk ñaata la téeméer ak juróom fukk ak nangam ci ay xale yu jigéen yu génn ci année bii ci Sénégal te loolu rek la ñu xam bari na yeneen daara yu ko génneegul yoo xamante ni bii génneeguñu seen yos te ñi may wax ne rek téeméer ak juróom fukk yii rek yi may wax ay jigéen lañu te am na yeneen daara yu leen génne waaw lu tax yu baax yooyu nit ñi duñ ko di génne di ko waxtaane pour di mën a am fu ñuy mën a teg nit ñi pour wan leen ni ay jàmbaar ngi fi yoo xamante ne bii alquran rek leen yitteel mbokk yi alquran a ngi nii sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko wàcceel moo ne maa koy sàmmal sama bopp maa koy aaral sama bopp ku ko fonk ma fonk la waaye ku ko doyadal ma doyadal la mbokk yi yàlla nañu yàlla boole ci ñi bëgg alquran yàlla nañu yàlla boole ci ñiy fonk alquran yàlla nañu yàlla boole ci ñiy jàng alquran suba ak ngoon guddi ak bëccëg ku ko fi bàyyi nga fi lu jara jàpp ku ko jàppit jàpp nga lu jara jàpp ku ko xam nga loo xamante ni ba ilaa yawmi diin keneen du xam lu gën la nga xam ak loo mën a xam ak loo mën a jàng nag kon mbokk yi alquran dafa ñëw pour régler suñu solution àdduna régler it suñu solution àllaaxira ñu wax ni alquran ñëw na nettali ñu li weesu woon ndax xasas yaa ngi ci yu bare ngi ci ay yonent ci ay nit ñu baax ñu yàlla nettali seen dund ñu war a jàng seen dund war a xam ne instant bi ñu toll nii ñii lañu doon dundee ñu nit fii la ñu war a jaar pour dundee ko nga gis ni sunu mag ñu baax ñi fi jaar ñépp kenn ku ci nekk bi nga jàngee alquran jàng mag ñu baax ñi jàng saxaaba yi da nga ne man du ma teggi sama tànk mukk fii ñi tegoon seen tànk fii laay teg seen samay tànk ba keroog yàlla di ma may li may loolu nag la képp kenn ku nekk ci ñun war a def sa yitte moom la alhaj malik si radiallahu anhu sayyid alhaj malik di wax ni ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu hurran xaalisan kulla wijhati pour nga am sa yitte nekk ci yitte yi gën a kawe mooy da ngay yittewoo alquran rek ndax boo yittewoo alquran yu bari mbokk yi dafay bokk ci yi nga xamante ne bi yàlla ci boppam moo lay sàmmal boppam ak foo mën a nekk ak noo mën a mel ndax alquran mi yàlla di sàmm mooy alquran ji nga xamante ne bi moom la yàlla joxoon jibril mu àndil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ba léegi alquran jooju moo fi nekk amul luñ ci wàññi amul luñ ci yokk ndax kenn mënu koo wàññi kenn mënu koo yokk kon tabaarakallahu loolu yàlla na yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne bii ñooy taxawu alquran di ziyaara sëriñ daara yépp di leen wax ni incha allahu rabbi fii ñu teg seen tànk foofu la di leen ñaanal yàlla na yàlla boole leen ci ñi nga xamante ne bii ñooy ahlul qur'ani wa xaasatu yàlla na ñu ko yàlla boole defal ñun ñëpp tabaarakallahu di ñaan yàlla lépp loo xamante ne bii wax nañ ko fi mu nekk loo xamante ne bi njariñ la yàlla ñu ko yàlla boole defal mu nekk njariñ ci ñun ñëpp lépp loo xamante ne bi mi ngi ci biir alquran te bu ko nit jàngee mu jariñ ko àdduna jariñ ko àllaaxira yàlla ñu ko yàlla boole defal lépp loo xamante ne bi mi ngi ci biir alquran te yàlla di ko dawla doomu aadama yàlla na yàlla boole ñu musal ñu ci ñun ñëpp fa tabarakallahu mbokk yi fi la ñuy yemale suñu kaddu insha allahu rabbi di leen dig daje ci beneen émission jotaayu daara yi waaye du ñu def nag lu dul balaa ñu koy tëj rek insha allah ñu gërëm ñi nga xamante ne bi ñooy topp émission bi yëpp sëriñu daara yëpp bàyyiwuñu kenn fa tabarakallahu di gërëm ñi nga xamante ne bi it nag léeg-léeg ñu xool loo xamante ne bi baax na ci ñun lool ñu defal ñu ko ku ci mel ni Ibrahima Baas ci tabarakallahu ci li ñu sol maa ngi leen koy wax ci émission yële weesu ne léeg-léeg ma sol lu rafet te fekk ni moom moo ko ñëw ba mu rafet rek ñëw na ma am muy Ibrahima Baas ne ma solal
ngir rek alquran nag moo tax mu def ko. ñu ngi koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla barkeelal ko. numéro am di 77 566 16 55. di nuyu soxna si bu baax di nuyu ñi nga xamante ne bii it nag bu ñu toogee fii ñu nekkal ñu ci daara ja mu yaa Seyda Hawa ak yaa Seyda Penda Gueye di leen nuyu bu baax a baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla defal leen jàmm. kon mbokk yi ñu ngi leen di dig daje ci beneen numéro jotaayu daara yi fii ci Shabiba TV. bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may